mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen deuxième partie histoire xale bu góor boobu nga xam ne gis ngeen démb ma commencé ko fi mu daal di indi histoire bàjjanam gis ngeen nag bàjjanam bi fi mu jaar ak fi mu jaar ak laata muy am jëkkër ba daal di am doom gis ngeen doom ji fi mu jaar ak xaritu papaam bi lim leen ci indil yépp gis ngeen ko ba xale bi ndeysaan ni mu mujjee ci loxoy aawa waaji tas yóbbaale ko ak benn doom bu jigéen bi mu am gis ngeen fi yaay ji daal di génnee àddina ba xale bi tane ba am 10 ans ba commencé di laajte ndax aawo papaam bi moo ko jur ba kooku leeralal ko mbiri ba pare naka tegal ko ci ne ko sa bët yow ak sama doom bu jigéen bi teggi leen ko ci seen alalu baay comme nag daf leen a abandonné ngeen góorgóorlu ngeen daal di jàng nee na nag depuis bi nga xamee ne aaw bi wax na loolu kii di xale bi ak doomam bu jigéen bi ñaari xale yi ndeysaan daal di respecté loolu continuer seen jàng di góorgóorlu nee na aaw bi ndeysaan donte amaatul sax jëkkër ci diggante bi ba tey loxoom tamit jotatul woon ginnaawam mais lu mu daw rek ñëw indil ko ñaari xale yi di leen toppatoo di jógandoog ñoom di daanoog ñoom nee na ba yàlla def fa xale bu góor bi daal di am befem nee na bi nga xamee ne xale bu góor bi daal di nay am befem nee na naka fekk na moom doomu bu jigéen bi moo mag ki nga xamante ne moo di xale bu góor bi lu yàgg waaye waa ji insisté wul ci njàng xale bu jigéen bi njàng xale bu góor bi ci la daal di insisté nee na xale bu góor bi daal di am befem bi mu amee befem nee na nag yàlla daal di def ndaw si daal di toog ba mu yàgg daal ne xale bi de yàlla dogal na am na befem te it mi ngi jëm mag ay njàngam ak ay fourniture am day gën a cher te ku ne xam na ne frais élève lu muy gën a màgg ay frais di gën a metti nee na nag aawo bi daal ne est-ce que du delluwaat ci jëkkër ji waxtaan ak moom jéem koo delloo si mun na am cette fois ci xel mi dina daal di delsi nee na naka ci la ndaw si daal di delloo ca kër jëkkëram ba mu fa delloo daal di ñëw ndeysaan fekk jëkkër ji mu toog ak doomam bu góor bi nga xamante ne moom la ñaareel bi jur nee na bi mu egsee mu nuyoo daal di jàmm sante waa ji dalal ko nee na mu daal di nuyuwaat waa ji ne ko man de xam naa ne di nga ne jaaxal naa la waaye dama dikkaat ba tey rek maa ngi insisté waat sa doom ji mujjee naa am befem ba tax na nag ma bëggoon bu fekkee ne mun nga ñëw nga reconnaître sa doom ndax xale bi li muy gën di màgg di gën a nduróog yow li muy gën di màgg di gën a nduróog yow nee na jëkkër ji xool ko ex jëkkër ji plutôt xool ko ba mu yàgg daal ne ko yow diw man daal xawma lan moo tax jàmm moom bëggoo ci dara yow daal yow yaay jeex jàmm bi ngay dégg yow yaa ko ndax yow jàmm bëggoo ci dara ñëw nga fi façon ñëw bu ne di ma wax waxu xale bi ma rejeté la tey nga dikkati di ma wax waxi xale bi am na befem yow xale bi bu amee befem lan moo ci sama yoon du sama doom nee na mu daal ne ko ay diw sa doom la da ngeen a nduroo ba nduroo bi sax man daf maa jaaxal nee na nag ci la mère bi gessoo ci doomu ñaareel bi ku góor ki daal di koy gestu ne ko diw mu ne ko naam mu ne ko yow est-ce que yaa ngi gis xale bu góor bi nee na doomu ñaareel bi ne ko bien sûr tante maa ngi koy gis kay mu ne ko waxal rek sa digganteeg yàlla ndax nduroowul ak sa papa nee na doomu ñaareel bi daan ne papaam papa bu dee dëgg rek moo neex yàlla xale bu góor bi daf la nduru ba man mi sax parfois bu ma ko gisee sama yaram bi day daw te yow papa xam nga bu baax a baax sama tante diw du nitu caaxaan sama tante diw ba mu fi nekkee ci kër gi kenn mësu koo xamee tappale kenn mësu koo xamee def lu jaaduwul ba tax na sama tante lépp lum la mës a wax dëgg la waaye yow nanguwoo gëm sama tante lim lay wax waaye xale bu góor bi moom papa dëgg yàlla sa doom la nduroo ngeen trop te bul fàtte ne bi ngay takk yaayam boobu man magum jëmm laa lépp laa fekke waaye mun naa la cee wax lu bari papa nangul kii sa doom la de kii sa deret la daf laa nduru ba jéggi dayo nee na papa ji daal ne xale bu góor bi loolu la mu ne waa nee na papa ji ne amul problème comme sa tante ji boobu ba léegi mi ngi ma ci topp di ma sonal ma witt sa doom la léegi daal nenn la ñuy def nee na mu daal di geesu tante ji ne ko léegi comme sonal nga ma ci sama doom la léegi daal xamal ne dinaa dem ànd ak sama benn xarit ñu daal di defi test ADN waaye nag wax dafay leer su ma defee test bi xale bi nekkul sama doom jour boobu dinaa la tëggal race bu rëy parce que danga maa fatt sa doom bu dul jeex xamal loolu dinaa ko def nag ndax li sama doom ji góor ji ne dafa nduroog man te à chaque fois bu ko gisee yaramam day daw waaye nag bu dul woon loolu duma ko def beneen bi aussi mooy su ma ko defee bu négatifee man ak yow dinañ am problème
nee na ndaw si daan ne ko yow de xale bi man maa ngi lay wax nga reconnaître ko sax waaye xale bi gëw ma ne dina nangu nga reconnaître ko ndax léegi magum jëmm la te xale bi am na fulla am na fayda xale bi képp ku ko gis danga koy bëgg a jur yow kese kay yaay baayam jur ko ba pare te nangu woo koo jur mais xale bi fulla ak fayda gi ci moom ku ko gis da koy bëgg a jur man kay li may xalaat yàlla na nangu test ADN bi ak it bu test bi amee su test bi positifé yàlla na nangu nekk ak yow nee na tamit mère bi daan ne ko à condition aussi bu yàlla defee nga def test bi daal di positif wax dafay leer xale bi duma ko forcer ci lenn su nangoo ñëw nekk ak yow xayrun bu nanguwul aussi duma ko forcer en tout cas xale bi mooy décider te it xam naa xale bi bu baax a baax fulla ak fayda kese la daal di feesee nee na waa ji ne ko baax na dinaa ko def nee na ki nga xam ne moo di taawu ñaareel bi aussi daa ne ko papa def ko xale bi sa doom la de kii sama rakk la man bu ma ko gisee sax sama yaram bi day daw nee na ci noonu ñu daal di waxtaan ba daal di tënk nee na après tante ji daal di ñibbi bi mu ñibbee daal di expliquer xale bu góor bi ne ko sa papa dafa bëgg yee ñaar ngeen dem defi test ADN nee na xale bu góor bi daal di lànk ne man daal defewuma ak moom ak test ADN moom nee na juruma comme juruma rek juruma wax ji kay jarul guddal ak a gàttal man maa jógul fii naan damay defi ay test te test bi it jaru ko parce que mu négatifee xayrun waaye bu positifee aussi bu yaakaaree ne man accepté ko comme papa kon du ko jik parce que daf maa rejeté depuis ba ma nekkee xale na continuer bu doon daf maa reconnaître depuis boobu waa mais toog ba ma nekk magum jëmm ba am befem mu naan day defi test nee na nag ndeysaan tante ji baab ko ne ko demal rek demal parce que nag lu muy bon tey ji àddina bi presque man ak moom rek nga fi dese ndax say waajur génn nañu àddina tey jii soo nanguwul accepté ko aussi bis mun na ñëw ci àddina nga daal di koy soxla ndax nag àddina dafa gudd tànk te waajur rek la mère bi baab ko ba xale bi daal di nangoo dem a defi test ADN bi nee na bi nga xamee ne xale bi ànd naaka tàntam pour ñu fekki waaji ca hôpital ba def test bi nee na xale bi nanguwul a ñeppi gémmiñam wala siggi sax xool ki nga xamante ne moo di papaam faalewu ko dafa def li muy def grâce à tantam daa di jàpp njàmburam nee na bi ñu defee ba pare nag médecin bi daan ne leen léegi da ngeen di dem après dinaa woo ki nga xamante ne moo di papa ji ma daa di koy jox résultat yi nee na nag mère bi ne ko waa baax na su résultat yi génnee nag ma woo nga wax ma ne résultat yi génn na ma ne ko ca cëy bii coono dakaa jar yow xale bi nduru na la kay deret du fen doo jël sa doom rek ma ne ko ca cëy nee na bi ñu demee xale bi continuer ci ay activité am ba yàlla daal di def résultat yi génn nee na médecin bi woo papa ji ne ko résultat yi génn na nee na papa ji daal di woowaat xarit bi ne ko yow yaa may gunge ma jëli résultat yi nee na mu àndaat ak xarit bi ñu dem bi ñu demee ñu jox leen résultat yi nee na waa ji daal di ubbi enveloppe bi daal di liir bi mu liiree mu fekk ne doom ji véritable doomam la maanaam lu raw nekk doomam sax bu ko nekkoon da koy romb nee na nag waa ji daal di koy won xaritam daa ne ko ay yow diw ndekete xale bi man maa ko jur de nee na xarit bi ne ko kon yow foofu nga toll woon yow xale bi moom kenn laam-laameewul yaa ko jur yow mi ko jur kese la yaa doon laam-laamee yaa ko jur waaye fii moom dëkk bi ñëpp kenn laam-laameewul xale bi yaa ko jur te yow bul fàtte ne yaayu xale bi àddina yépp seede xale bu nit ku yaru la woon nit ku teey la woon nit ku gàttoon tànk jàpp njaamuram ba pare nga mën a jëf-jëf ji yow ban saytaane rek moo la xiir ba nga daal di rejeté kii di sa doom bi man xaw ma daal lan moo la ci xiir nee na nag waa ji ne ko billaay man kay xaw ma lu ma ci xiir ba pare ma wëlbatiku sama aawo sax ma fase ko ci man daal ma mel ni koo xamante ne rek sama nopp yi dafa sakk nee na nag kii bi naan ko est-ce que li nga defoon yaa ko tey parce que yow vraiment say mbir daf maa jaaxaloon xale bi ku ko gis du laam-laamee mennam yow mi ko jur yaay laam-laamee yaa ko jur tey nag résultat baa ngi nii nee na xarit bi ne ko léegi yow osé nga dem ci xale bi naan ko maay sa papa yow loolu sa fit may na la ko nga ne mu ne wax dëgg fa yàlla nag sama fit mayu ma ko xale bu dem ba nekk magum jëm sama fit mayu ma dem naan maay papaam waaye lu ci mënti nekk rek dinaa ci réfléchir bu baax a baax ana après daa di waa ji ñibbi këram bi mu ñibbee këram mu daa di woo doomu ñaareel bi ne ko diw li nga waxoon dëgg la de xale bi sama doom la waaye actuellement nii nan laay def ba daa di koy récupérer nan rek laay def nee na doomu ñaareel bi ne ko papa demal nga naxtaan ko nga waxtaan ak moom lenn daal xam naa ko ci xale bi ku am fulla la xale bi ku am caractère la te it dama lay wax tey benn affaire man mi bi ma demee ba nekk magum jëmm am na benn jour dama yërëm sama tante ak xale bi yërëm leen ba ma daa di fii yëkkati 30 000
30 000 dem yóbbul ko sama tante waaye bi ma eggee sama tante daf ne ma 30 000 yi delloo ko duma ko jël. nee na beneen yoon bi aussi ma lijjanti beneen affaire dem yóbbul ko sama tante waaye bi ma sama tante daf ma taaj ne ma diw ma ne ko naam mu ne ma xam naa ne danga maa yërëm maak sa rakk ji waaye sa papa doful jinne jàpp ko pantongalu ko moom moo la gën a xam ne moo jur xale bi comme da koo bañ nag bugguma jël alalam tant que moom nanguwul yëkkati alalam jox ma ko ci teeyu bakkanam bëgguma yow ngay indi alalam ñu koy jël looloo tax loo fi indi duma ko nangoo jël. nga ne doom ji daal di ko koy avouer ba pare tegal ko ci ne ko te sama yaay jour boobu ba mu yëgee ne yóbbul naa sama tante ak sama rakk ji xaalis daf ma xas lu nekk la ma yàq te ñooñu sax mujjeewu ñoo jël xaalis bi ngay xam ne xale bi ku am fulla la ak ku am fayda lépp lu ko nit xañ moom soxlawu ko. nga ne papa ji ne ko man de wax dëgg fa yàlla instant bii xaaral ma réfléchir takk sama fit jéem a woo diw mu gunge ma dem waxtaan ak xale bi jéem koo xamal ne ko dama juum maa ngi tuub di jéggalu moom ak sama aaw bi yëpp tooñ naa leen ak yaayam xaaral ma jéem a takk sama fit ma dem waaye nag nii muy ñamewuma moom dem pour l'instant damay xaar tuuti. nee na ci diggante bi nag papay xale bi di réfléchir pour dem waxi xale bi mooy papaam nee na ndekete ñaareel bi yëg na ko ñaareel bi daal di napp jëkkër ji te nee na ñaareel bi dafa dominer jëkkër ji daal di koy xas ba pare daan ne ko ñàkk fayda ba bëgg a dee maa ngi xaar ba nga naan dangay dem di wax xale boobu yaay papaam na ñibbisi ci kër gi xale bi boo demee dina la toroxal maanaam papa ji fit bi da doon maas mu gën koo tiital naan ko soo demee xale bi dina la toroxal ba nga ne tott nga toroxal ko ba yaayam dee nga wàññi ko ci àddina humilier yaayam ba yaayam génn àddina tey nga osé naan dangay dem naan ko may sa baay ñibbisil ci kër gi boo demee xale bi dina la yàq musiba xale bi dina la xas ba nga ràpp. nee na nag papa ji daal di gën a gëm li nga xam ne loolu la ñaareel bi wax papa ji daal di toogaat. nga ne papa ji toog rak mag ji dëglu doomu ñaareel bi dëglu déggul papa ji waxaat lu ca jëm. nee na après mu ñëw ne ko waa papa xanaa yow jotoo dem ci sa doom ji nga waxtaan ak moom. nee na mu ne ko benn sa yaay daf ma menacé ñaar waaye dafa tombe woon nag sama fit bi di maas sa yaay tamit lim ma wax xaw maa tiital ndax daf ne ma bisuma demee xale bi dina ma xas ba ma ràpp looloo tax nag sama fit bi maas ñamewu ma daa di dem. tandis que xale bi moom bi mu yëgee ne résultat yi génn na dafa positif dane tante bi man loolu sama yoon nekku ci kii daal comme daf ma rejeté woon man tamit bis ni ki tey dama koy delloo rejet bi dama koy rejeté waat ba mu neex sama yoon nekkul ci moom man daal jàpp naa ne àddina awma ci papa yow laa si am ak sama yaay bi génn àddina ak ay mbokkam waaye le reste sama yoon nekku si. nee na nag waa ji bi nga xamee ne doom ji laaj na ko mu ne ko sa yaay ma menacé ba pare damaa xaw a ragal waaye nee na ci la ko doom ji conseillé ne ko léegi comme papa dangaa xaw a ragal te it sama yaay mi ngi fii ci kër gi di la menacé naan boo ko fi indee léegi nii la ñuy def est-ce que doo ko jàppale indirectement comme ça moom mu bañ a xam ne yaa ngi koy jàppale parce que sama rakk jooju xam naa ne ins bi boo ko bëggee jàppale du ko nangu loo ko mënti jox du ko jël. nee na nag mu daan ne doom ji léegi nan laa koy jàppale indirectement ba du ko xam. nee na doom ji ne ko léegi dangay fexe nga dindi 2 millions yi nga wut koo xamante ne soo ko joxee dina ko jox sa doom ji nga xool ba xam dina ko jël. nga ne papa ji ne ko su ma ko joxee sama xarit bi diw xam na kooku sama xarit la du ko jël. nee na doom ñu ne ko léegi danga koy jox sa xarit bi bu dee am na beneen xarit boo xam ne sa doom jooju xamu ko kooku dem jox ko ba xam dina ko jël bu ko defee mu mën cee jàppandi. nee na ñu daal di papa ji jël 2 millions jox ko xaritam ba mu àndaloon ca test ADN ba kooku jël moom it daal di koy jébbal beneen nit pour kooku jël 2 millions yi yóbbul ko xale bi ak tantam bi ko yar comme ça xale bi def ci départ. nee na bi nga xamee ne 2 millions yi egsi na xale bi automatiquement mu comprendre ne lii ci papaam rek la war a jóge. nee na xale bi daan ne tantam jëlul bëggul tey bëggul ëllëg moom dafa préféré demal boppam waaye kenn du ko jënd ci ay 2 millions. nee na noonu la waa ji delloo 2 millions yi daal di koy joxaat papaam. nee na papa ji daan ne mag ji gis nga de sa rakk ji de bañ na jël delloo si na 2 millions yi léegi nan la ñuy def. nee na mu ne ko léegi fexeel mu liggéey ci sa entreprise bi ndax njàng mi dafa metti te moom mi ngi màgg déwén day commencé jàng lycée te ku ne xam na ne sama tante amul lum ko yoree amul lum ko fayalee ay njàngam ak jëndal ko ay fourniture am. est-ce que doo ko jéem a arrêté loo njàng mi nga jël ko ci sa commerce bi mu ñëw di liggéey bu ko defee nga koy fay mais comme am nga ay magasin yoo xam ne moom xamu ko jëlal ñooñu ñu jël ko fa comme ça moom du comprendre nga daggal ko salaire bu baax a baax boo xamante ne
dina ci mën a entretenir sama tante ak doomam bu jigéen boobu ak moom ay besoin ba dina ci mën a faj ay soxlaam. nee na loolu tamit ñu daal di koy tante biñ ko tantee ñu daal di dem ci benn magasin wut waa ja fa nekk ñu ne waa ji na dem waxtaan ak xale bi. nee na bi nga xamee ne waa ji dem na ba waxtaan ak xale bi daal ne ko diw, xale bi ne ko naam, mu ne ko yow de wax dëgg fa yàlla gis naa ne yaa ngi góorgóorlu nga ba yàlla may la BFEM. yaa ngi nekk ak sa tante situation yi xaw a metti ci sa ko sa tante, est-ce que doo bàyyi jàng bi nga ñëw mu proposer la salaire boo xam ne dinga ci mën a faj say soxla. nee na waa ji daal di wax xale bu góor bi salaire bu kawe. nee na xale bu góor bi reetaan ba tey xale bu góor bi comprendre ne ba tey papaam moo nekk ci ginnaaw loolu. nee na xale bu góor bi daal ne ko déedéet, man soxlawuma salaire bu kawe, bàyyi ma rek ma daal di eggale sama jàng, lu mu metti metti dinaa tenir, su ma teniree yàlla mun na maa jàppale sama njàng daal di egg, waaye ins bii nii soxlawuma xaalis, xawma lan lay daw bay daanu, xale bu ndaw laa, damay doog a door, jàng bi moo ma ëppal solo. c'est vrai nag metti na ci sama côté ak sama côté tante, waaye bàyyil ma gérer rek moo ma gënal ay dugg ci ay business ak salaire bu am importance, loolu yëpp soxlawuma ko. nee na ñu wax jëm kaw jëm suuf, xale bi daal ne baax na, mais nee na xale bi ba tey nettaliwu ko tànta ji, dafa bañal boppam rek daal di bàyyi. nee na xale bi continuer jàngam ndeysaan. nee na papa ji waaru nag daal ne waa kii ñu proposé ko 2 millions mu delloo, ñu proposé ko salaire bu baax a baax ci magasin yi mu delloo, waa xale bi moom dëgër na bopp de. nee na papa ji daal ne waaye baax na, naa ko bàyyi ba ci kanam ma may ko temps ba xam dina ma accepter. nee na xale bi continuer jàngam ba yàlla def xale bi daal di am bac. nee na nag bi xale bi amee bac daal ne yaay ji man damay arrêté jàng bi, duma dem université, duma defi formation, wala ma arrêté ba ci kanam ba yàlla may ma lu ma fayalee sama bopp formation ma daal di koy def. nee na yaay ji ne ko tey ngaa kon liggéeyee ci sa magasin papa yi nga am loo fayee formation. nee na xale bi ne ko déedéet, baax na, bugguma liggéeyee ci dëkk bi, bàyyil ma dem côté Dakar, su ma demee Dakar mun na am yàlla may ma fa ma am fa liggéey, mais lépp loo xamante ne ci sama alalu papa lay jóge soxlawuma ko. ndax xale bi boobu xam na ne tante ji moo koy fayal jàngam université wala formation, te tante ji amu ko, moo tax bi mu góorgóorloo ba am bac. nee na xale bi daal di arrêté njàng mi. bi mu ko arrêté daal di ne moom côté Dakar lay dem wuti liggéey, tante ji wax na dem ci papaam mu bañ, mu ne moom soxlawul. nee na nag ci la xale bi daal di tàggatoo ak tantaam bi daal di jël ay bagage am dem. nee na tante ji ne ko foo mënti nekk bàyyi ma xel, man ak sama bu jigéen bi nga xam ne ñun ñu ngi sa ginnaaw di la séentu di la ñaanal, foo nekk yàlla defal la fa jàmm. nee na ci la xale bi takkee ay bagage am daal di dem fi nga xamante ne moo di Dakar pour wuti fa liggéey. na ne ko ca cey mujjee naa metti. nee na bi nga xamee ne xale bi dem na Dakar pour wuti liggéey, nee na au début c'était pas facile, xale bi dem wut liggéey ba sonn amul, fépp foo xalaat ne rek bu demee dina fa am liggéey xale bi teg na fa tànkam mais amul liggéey. nee na nag mu jóge xale bi daal di postuler wu ci service gardiennage yi nga xamante ne dañuy yor entreprise après di wutal nit ñi fu ñuy garder. nee na bi xale bi waree liggéey ba sonn fa la mujjee dem. nee na bi mu fa demee ñu daal di koy jël, biñ ko jëlee daan ne ko d'ailleurs sax am na benn kër bu soxla ku ko gardeel, waaye ki soxla ki ko gardeel nee na moom gardien bëccëg la soxla, kanta guddi gi amul problème ndax seen cité bi ay cité policier lañu, ñoom mun nañoo gardeel seen bopp guddi gi, bëccëg bi kese lañu soxla ku leen gardeel. nee na xale bi daal di jël liggéeyu gardiennage bi. nee na bi nga xamee ne xale bi jël na ko di garde bu fayee ko yónnee tantam bi ko yar ak magam bu jigéen boobu mu nekkal dëkkee noonu ba ay jamono. nee na paa boobu ne dafa soxla kuy fanaan, parce que dane woon soxlawul kuy fanaan mais kuy fanaan ki arrangé na ko, ndax parfois day ñëw guddi te su ñëwee guddi du am ku ko tijjil buntu kër gi, te it ay bagage yi muy yor ay njabootam yi doom yu jigéen lañu, duñ ko mën a gàddul, kon donc dafa soxla koo xam ne kuy fanaan. nee na waa ji daal di woote ca entreprise ba mu jëlee xale bu góor bi. nee na xale bu góor bi ñu laaj ko ndax fanaan dina la arranger. nee na xale bu góor bi daal di accepter ne waa baax na, fanaan dina ma arranger, amul problème parce que man liggéey rek moo ma fi indi. léegi nee na ñu daal di koy yokkal salaire bi, mu commencé di fanaan, di garder guddi di garder bëccëg. nee na mu dëkkee noonu yaru nag ndeysaan ba borom kër gi muy gardeel estimé ko torop ci yaru bi ak comportement bi.
nee na benn bis nag mu xëy di liggéey yaay ji daal di koy woo téléphone ne ko diw dama bëggoon nga ñëw ndax fan yi yépp sama yaram bi neexul dama xaw a feebar. nee na xale bu góor bi daal di tàggu paa bi ba pare woote ca entreprise ba ne leen sama yaay dafa feebar dama bëgg a dem dëkk ba ma dem seeti ko. nee na paa bi ne ko amul problème mun ngaa dem soo demee nga nekk fa may naa la 4 fan ba 7 fan nga nekk ak sa yaay après nga ñëw. nee na xale bi daan ne ko waa yàlla def xale bi daal di dem bi mu demee mu ñëw fekk ndeysaan yaay ji sonn. nee na bi mu fekkee yaay ji sonn mu woowaat paa bi ne ko man de wax dëgg fa yàlla sama yaay dafa sonn bëggoon naa ñëw ci 4 fan ak 7 fan yi nga ma waxoon waaye sama yaay dafa sonn léegi may ma fii ak 7 fan maanaam 1 semaine ma xool ba xam sama yaay dina tane. nee na paa bi ne ko amul problème mun ngaa toog ba mu tane fii ak 7 fan bu tanee 7eelu fan ba nga ñibbisi amul problème mun naa laa may semaine boobu. nee na nag xale bi nekk ak yaayam ak magam bu jigéen bi ñu jël seen yaay di ko yóbbu hôpital di dem ak moom di daanoo ak moom. nee na ba 7eelu fan bi mu ne woon paa bi na ko may nee na jour boobu yaay ji daal di xëy gaañu. nga xamee ne yaay ji gaañu na mooy tànta ji ko yaroon nee na nag mu daal di woowaat paa bi daan ne ko sama yaay de dafa mujjee noppalu comme sama yaay dafa noppalu nag xam naa dinga ma mayaat ay 10 fan ak 7 ba dëj bi paase ma ñëw daal di eggale liggéey bi. nee na paa bi ne ko noonu mënuma laa may 10 fan ak 7 léegi garaawul bàyyil ma wut beneen gardien bu ko defee yow nga nekk ci sa dëj bi bu paasee amul problème yàlla mun na la may feneen foo garder. nee na xale bi ne ko amul problème. nee na nag wax dëgg fa yàlla deewu tàntaam bi nag metti ci moom xale bi jooy guddi mel ni daal mi ngi doog a ñàkk yaayam bu ko sukk jur. nee na muy jooy di jooy affaire bi metti ndeysaan moom ak mag ju jigéen ji sax ndeysaan moo ko doon dëfal di ko delloosi ci yàlla. nee na nag bi nga xamee ne dëj nañu dëj bi ba dëj bi daal di paase nee na papa ji chaque jour da doon ñëw ci dëju ex jabaram bi. nee na nag ba nga xam ne gani wàññeeku nañu nee na papa ji daal di koy approché. nee na nag jour boobu mooy première fois bu xale bu góor bi ubbee gémmiñam wax papaam wax waaye daan na ko gis waaye daawul wax papa ji wax. nee na jour boobu nag papa ji approché ko daal di koy nuyu nee na mu daal di fay papa ji. nee na papa ji ne ko diw soo bëggee dégg dëgg dama rus ba fu rus yam gàcce bu doon rey heure bii dee naa bu yàgg rus naa trop yow nga nekk sama doom ma jur la ma rejeté la bañ ba tëdd ca naaj ba nga nekk magum jëm sa dund yépp yow ak sama aawo bi ak doomam bi yéen a nekk ma seetaan leen seetaan bu metti wax dëgg fa yàlla xamal ne réccu naa ko ba fu réccu yem démb ak barki démb bu nekkoon tey yàlla xam na ne li ma def duma ko def ba tax na nag comme sa yaay génn na àddina dama bëgg yaag sama bu jigéen bi ngeen ñibbi si seen kër baay ndax sama kër seen kër la seen kër baay la kenn ëppalewu leen fa ñëw leen ngeen daal di ñibbisi. nee na moom nag mu daane papa ji noonoo man moom mënumaa ñibbisi sama mag bu jigéen bi su bëggee mun naa ñibbi comme suñu yaay gaañu na amatuñu ku ñu nekkal moom mën naa dem mais kanta man damay dellu Dakar gi ma nekkoon continuer fa sama liggéey. nee na papa ji ne ko looy liggéey Dakar mu ne ko gardiennage laay liggéey. nee na papa ji ne ko nga nekk gardien te man sa papa ma yor alal bu dul jeex. nee na mu ne ko waa mais comme danga maa abandonné woon kay loolu amul problème bàyyil ma def comme si ka aw ma papa rek. nee na papa ji naan ko ay bul wax loolu yaa ngi may rusloo. nee na mu ne ko papa daal bàyyi rek ma dellu ca la ma nekkoon nangu naa ne yaay sam papa dëgg la mais bàyyi rek ma dellu ca la ma nekkoon. nee na papa ji wax baab ba sonn mu ne moom demul tey dellu Dakar. nee na papa ji daal di koy bàyyi. nee na nag mu dëj bi paase mu dellu Dakar dellu ca entreprise gardiennage ba mu nekkoon. nee na ñooñu ne ko paa bi la jëloon jël na keneen léegi da ngay toog ñu wutal la beneen xëy na nga am beneen. nee na xale bu góor bi ne fa amul liggéey mais mu toog gënal na ko mu toog ci wetu papaam ndax nee na papa ji da koo bawoon. nee na xale bi ne fa ba yàlla def ñu gisaat beneen këru patron bu soxla gardien. nee na ñu daal di ko koy wax ne ko am na ku soxla ku ko gardeel daal di jël xale bu góor bi daal di ko fay yóbbu. nee na xale bu góor bi dem fa yaru na teey na bariwul wax jàpp na njàmburam di gardeel paa bi ba nekk fa ay ati at ndeysaan mais n'empêche que mi ngi dégganteek magam bu jigéen boobu tàntaam bi jur.
nee na paa bi nag daal di jékki-jékki daan xale bu góor bi yow dangaa yaru torop wax dëgg fa yàlla su ma sañoon du ma wut beneen chauffeur te temps yi dama soxla chauffeur est-ce que duma la lijjantil nga am permis bu ko defee nga may daal di dawalal. nee na xale bu góor bi daan ne paa bi amul problème mun naa wut permis nee na paa bi nag ci la doon laajee xale bu góor bi ne ko yow dafa mel ni sax dangaa jàng nee na xale bu góor bi ne ko waaw man am naa bac mais xam nga rek ak situation moo tax ma arrêté mais nag mun naa wut permis aussi di la dawalal. nee na paa bi ne ko amul problème paa bi jàppale ko ba xale bu góor bi daal di am permis nee na bi mu amee permis paa bi daal di yëkkati otoom jox ko ne ko léegi soo demul fenn nga garde bu dee nag dafa am damay génn wala soxna si day génn nga daal ñiy yóbbu nee na xale bu góor bi daal di d'accord. nee na ndekete yow paa bi am na ñaari doom yu jigéen yoo xamante ne ñaari doom yu jigéen yi États-Unis la ñu nekkoon di jàng. nee na yàlla def xale bu góor bi di leen dawalal yenn saa yi mu garde dëkkee noonu ñu koy fay ñaari salaire u gardiennage ak salaire u chauffeur. nee na ba yàlla def benn jour jabaru paa bi ne dafa soxla dem ci dëkku séeréer yi daa am lu mu fay lijjanti. nee na paa bi ne ko waxal chauffeur bi na la yóbbu parce que man mënuma laa yóbbu. nee na jour boobu maire bi ñëw ci moom daa ne ko dama bëgg nga yóbbu ma ci benn dëkku séeréer dafa am soxla bu ma fay def. nee na xale bu góor bi daal di d'accord taal oto bi pour yóbbu maire bi ci dëkku séeréer bi. nee na bi muy yóbbu maire bi ci yoon bi maire bi jékki-jékki rek daan ne ko waa yow diw noppi nga de diw ni nga yaroo nii man de sa yaru bi dama jaaxal ak jamono ji nga xam ne xale yi léegi dañoo yàqu yow contrairement dangaa mel ni rek bokkoo ci génération bu mujj bi. nee na xale bu góor bi reetaan noppi nee na maire bi ne ko am nga jabar nee na mu ne ko déedéet maire man damaa amagum dara bay am jabar man kay ins bi bala maa am jabar damaa bëgg a bàyyi ba am sama yëfi bopp am sama këru bopp ma doog a takk jabar. nee na maire bi ne ko ah man de yaru gi nga yaru yéene naa la sama doom yu jigéen yi kenn ki yéene naa la ko xale yi nekkuñu fi États-Unis lañ nekk waaye kenn ki moom yéene naa la ko. nee na mu da xale bu góor bi ree daa di noppi. nee na mu yóbbu maire bi ba maire bi ñibbisi nee na maire bi ñibbisi toog ak paa bi daan ko yow sa chauffeur bi dafa yaru torop est-ce que xam nga ne suñu doom bu jigéen bi diw laa ko yéene na ko takk. nee na paa bi reetaan ne ko ah loolu daal bu ci dugg parce que xale yi kenn du leen forcer boo leen forcer mun na jur ay détails bàyyi rek bu fekkee ne ñëw nañu vacances gis na ko bëgg na ko ñu maye leen mais bu dee bëggu ko aussi bul def loolu ndax xale yi boo leen mayee ku ñu bëggul ay problème lay indi te xamoo ndax États-Unis googu mu nekk bëggante na fa walla déet yow daal yooyu yëpp bu ci dugg. nee na maire bi daal ne ah waa baax na man de wóor na yàlla kii ni mu yaroo bu ma sañoon sama ñaari doom yu jigéen yi duñ ci mucc maanaam dina ci takk kenn. nee na paa bi ne ko loolu daal bàyyi ko ndax mariage forcé baaxul. nee na ñu wax loolu daal di bàyyi nee na xale bu góor bi continuer ndeysaan di garder di leen dawalal yaru bay bëgg a dee jàpp njàmburam continuer ci lancé boobu. nee na ba yàlla def ñaari doom yu jigéen yi daal di jóge États-Unis ñëw Sénégal vacances. nee na bi nga xamee ne ñëw nañu Sénégal vacances ku ne xam na ne xale yi bu ñu ñibbisee dañuy bëgg di génn di dugg biir Sénégal di visiter fu ñu gëjoon a dem fu ne ñu dem fa. nee na nag bi ñu ñëwee ñu fekk chauffeur bi ci kër gi. nee na nag ñu daan ne yàlla dikk na fu ñuy dem rek daan ne ko diwkaay yóbbuñu. nee na mu leen di yóbbu ñaari jigéen la mag ak rakk. nee na mu leen di yóbbu di leen yóbbu nee na ba mu yàgg rek rakk ji takku ko maanaam takku ko am na xale yoo xam ne dañoo mën a takk nit. nee na ni mu yaroo ak ni mu baaxee noonu nee na ki ci gën a nekk xale daal di koy takk boo xam ne fu mu toog rek nee na rakk ji day ñëw toog si wetam même bu toogee si buntu néeg biñ ko jox di ataaye nee na rakk ji day ñëw toog si wetam di waxtaan ak moom di kaf ak moom di réew moom tandis que mag ji moom dafa réservé wu su leen yóbbee ñu doxantu ba ñëw rek day dugg si biir néegam toog mais rakk ji dafa mujjee takk xale bu góor bi takk boo xam ne am na commencement waaye amul fin. nee na ci biir takk googu mu ko takk nag benn bis xale bu góor bi yóbbu leen bi mu leen yóbbee ñu doxantu ji biir Dakar ba war a ñibbisi bi ñu ñibbisee nee na mag ji yéeg tëddi comme d'habitude nee na moom nag mu toog ci gardien bi ci buntu néegam ñuy waxtaan. nee na mu daan ne ko waa yow diw dangaa baax ba pare dangaa yaru. nee na di ko poser ay question lu nekk mu dugg ci ndax jàng nga école kooku ne ko am naa bac mu naan ko laay nga am bac ba pare di garder ak di nekk chauffeur lan moo tax loolu. nee na mu ne ko dama wut liggéey ba sonn. nee na ba mu yàgg xale bi daan ne ko yow am nga gel wala am nga jabar. nee na mu reetaan ko ne ko yow mën ngaa laaj ngay mel ni journaliste nii. nee na mu ne ko dama laa bëgg a laaj kese. nee na mu ne ko non awma jabar xaalis laay xaar su ma amee xaalis ba pare ma takk jabar rek. nee na xale bi daan ne ko est-ce que doo ñëw ñu may la sama mag ji am na 22 ans.
doo ñëw ñu may la ko parce que bëgg naa mu am jëkkër de ndax mu may ma jàmm fu muy dem rek naan ma nañ dem nañ dem. nee na xale bu góor bi daal di ree daal ne ko yow kan moo la wax sa mag ji bëgg na ma mu ne ko yow nit dina la xool di la bañ sama mag ji bu la bëggul man bëgg naa la. nee na mu ree ba soon nee na xale bi ne ko waaye sama mag ji instant bi laa lay lijjantil ba pare su nangu la sëy ak yow man ma sëy ak yow. nee na xale bu góor bi jàppee ko ay kaf di reetaan xale bu jigéen bi nee na ndekete yoo xale bu jigéen bi ci dëggam la nekk. ndax xale bu jigéen bi dem ne mag ji yow doo ñëw ñu may la sëfooru papa bi dafa yaru amul benn problème te est-ce que xam nga leen jàng na ba am bac daa amul liggéey rek moo tax mu ñëw di def métier bii. nee na mag ji tamit reetaan ko naan ne ko yow daal yaay lijjanti sama sëy kan moo la wax sëfooru papa bi nopp na ma. nee na mu ne ko yow daal bul lijjanti loolu yow nangul rek boo nangoo man après ma dox li ci des. nee na mag ji reetaan ko ne ko waa baax na léegi doxal li ci des après lu mu la wax nga ñëw wax ma. nee na xale bi delluwaat ca chauffeur ba toogaat ak moom naan ko yow sama mag ji bañu la de xamoon naa ne bañu la yow ku lay gis di la bañ. nee na waa ji di reetaan naan ko yow daal yaa fi nekk di ma màkkaroog sa mag ji. nee na jour boobu nag paa bi dafa génn gis xale bi ni mu takkee chauffeur bi nee na paa bi woo xale bi ne ko yow fu ma tourné ci kër gi gis la nga dem toog ak sama chauffeur bi di wax lu ñor ak lu ñorul lan la. nee na mu ne ko non papa dara damay toog ak moom nii rek di waxtaan. nee na papa ji ne ko defal attention parce que yow jigéen nga moom góor la te góor ak jigéen saytaane daf cee gaaw a laxasu gis naa ne nag takk nga ko torop fu mu toog nga toog fa. nee na xale bi daal ne papa ji t'inquiète pas man kii dama koo def xarit rek mais maa ngi moom sekkuñu dara te nee na boobu papa ji xamul ne doom ji mag ji lay lijjantil jëkkër. nee na ci noonu nag xale bi daal di organiser benn bis daal ne chauffeur bi doo ñëw yóbbu ñu resto. nee na chauffeur bi yóbbu leen resto bi mu leen yóbbee resto nee na xale bi daal ne leen léegi daal tey dama leen fee indi pour yéen ñaar ngeen waxtaan ay magum jëmm ngeen su ngeen bëggantee après ngeen ñu wax ko papa mu maye leen moo gën. nee na xale bi daal fexe na ba daal di màkkaroo mag ji ak chauffeur bi. nee na ñoom ñaar ñu toog fa waxtaan kenn ku ne wax sa moroom ñu waxtaan ba ku ne xam sa moroom ci lu bëri. ndaxte nag jour boobu sax la chauffeur bi wax xale bu jigéen bi jàng bi mu jàng am bac ak moyen financement moo tax eggalewul jàngam ak lépp ñu waxtaan ba ñoom ñaar ñu daal di déggoo. nee na xale bu jigéen bi ne ko waaye nag xam nga man duma dem ci sama papa naan ko dama bëgg nga may ma diw comme yow yaay ku góor ki yow yaa bëgg dangay dem ci sama papa nga ni ko danga maa bëgg a takk mais man mënumaa dem ci sama papa naan ko may ma diw. nee na xale bu góor bi ne ko waa baax na dinaa waxtaan ak sa papa. nee na bi ñu ñibbisee xale bu góor bi dafa rusa jàkkaarloog papa ji wax ko maanaam dafa rus ndax papa ji mooy patron wam. nee na xale bu góor bi toog na ay 15 jours waxul dara. nee na rakk ji ñëwaat ci moom ne ko waa yow boobu ba léegi waxoo sam papa dara mu ne ko non dama rusa wax sa papa dara. nee na rakk ji ne ko man maa lay coacher nañ dem. nee na rakk ji jiital ko ba ci salon bi daal di koy bumax ne ko dugal nga wax ak sam papa man moom duma teewee wax ji. nee na jour boobu nag ndeysaan xale bu góor bi takk fit bi daal di dem waxtaan ak paa bi ne ko sa doom bu jigéen bi dama bëggoon nga may ma ko bu dee mën na nekk. nee na paa bi laaj ko ne ko sama doom bi daa d'accord rek yéen ñaar da ngeen a waxtaan ba déggoo. nee na mu ne ko waaw waxtaan nañu d'ailleurs moom sax moo wax naa ñëw wax ak yow. nee na paa bi ne ko comme moom moo wax nga ñëw wax ak man de kon d'accord na waaye nag wax dëgg fa yàlla mënuma laa may sama doom te xaw ma ci yow dara xaw ma say mbokk xaw ma foo dëkk. nee na paa bi ne ko ana sa yaay. nee na mu ne ko sama yaay gaañu na sama tante aussi bi ma yaroon gaañu na. nee na mu ne ko ana sa papa mu ne ko sam papa mi ngi dëkk ba. nee na nag papa bi ne ko léegi comme sa papa mi ngi dëkk ba dangay taal oto bi man ak yow ñu ànd ba ci sa papa ñu waxtaan ak moom bu ko defee kilifa yi yëg ko waaye mënuma tëb nii rek may la sama doom donte xam naa sa jikko waaye faaw ma waxtaan ak say kilifa. nee na paa bi woo doom bu jigéen bi toog daal di ne nangu na moom moo ko wax na ñëw wax ak moom. nee na paa bi ne amul problème daal di programmer jour bi ñuy dem. nee na xale bu jigéen bi aussi ne day dem yaayu xale bu jigéen bi aussi bi mu yégee ne dañoo war a dem village waxtaan ak papay xale bu góor bi. nee na yaayu xale bu jigéen bi aussi ne day dem. mu ne ko ca cey xale bi de réussir na mission wam ndeysaan cey bii xale.
nee na ci noonu ñu daal di jàpp bis mais nee na xale bu góor bi ndeysaan mi ngi stressé wu ndax xam na ne digganteem ak papaam nam fa demee mooy loolu mais nag comme bëgg na te it instant bii nii presque papaam rek la dese ci àddina xanaa cousin wam bi nga xam ne moo jottali histoire bi donc amul choix day ànd ak papay xale bu jigéen bi ci papaam bi nga xamante ne da koo rejeté depuis ba mu juddoo nee na nag xale bu góor bi daal di ànd ak ñoom bi mu àndeek ñoom dawal oto bi ba buntu kër papaam ca village ba bi nga xamee ne egsi nañu ci village bi nee na fekkuñu fa papa ji mais plutôt tante ji lañ fa fekk ñaareel bi ak doomam bu góor bi nee na doomam bu góor bi daal di leen di dalal ci saal bi kaf ak ñoom waxtaan ak ñoom ba pare doom ju góor ji am lu ko bett trop ndax xale bu góor bi dafa musoon a bañ dugg si ci kër gi nee na kanta tante ji moom daal di daw woo jëkkër ji téléphone ne ko waaye yow diw sa doom ji de ñëw na fi ànd ak délégation sa doom ji moom xanaa léegi daa am xaalis boo gisee bi oto bi mu fi gaare ak kilifa yi mu àndal rek nee na papa ji ne ko nga ne ko sa papa ji ne ko sama doom jan mu ne ko sa doom jooju nga xam ne boobu ba léegi danga kaa rejeté woon nee na papa ji déggeewu ko jàmm tellement ndax gëmewu ko rek nee na papa ji sànni téléphone bi daw taal otoom ñëwaat ci kër gi pour xool ndax dëgg la wala du dëgg nee na nag bi nga xamee ne papa ji egsi na ndeysaan daa di ñëw yem ci xale bu góor bi ci salon bi ak papa yi ndaw si mu bëgg a takk ak yaayam mais nee na jotu la nuyu ñooñu sax dafa ñëw rek daal di fekk xale bu góor bi ci salon bi rek kottu ko commencé jooy nee na kottu xale bi di jooy xale bi tamit àndandoog moom di jooy nee na ba mu yàgg papa yi xale bu jigéen bi daan ne waa lii moom mbaa jàmm la gis sa doom bu góor di jooy te nekkul woon fenn fu dul Dakar gi lan moo xew wax leen ma lan moo xew jooy yi moom mujjee naa metti di nee na bi nga xamee ne jooy nañu ba pare nee na nag papay xale bu góor bi daal di nuyanteeg ñoom ba pare daan ne ko kilifa gi soo gisee ma gis sama doom ji laxasu ko di jooy dama lay wax dëgg duma la fen nee na daal di koy laaj yow lanam nga mu ne man maay patron wam daf may gardeel nee na mu ne ndeysaan moo ne mi ngi liggéeyu gardiennage waaye gis nga man papaam yàlla daf maa may alal ba ma liw waaye nag dama kaa woo ba sonn pour na ñëw jël wàllam ci alal ji mais dafa bañ nee na après papa ji daan ne waa ji mais nag comprendre naa ko ndax man maa ko tooñ man maa ko rejeté depuis ba mu nekkee xale nee na après pa bi daal di expliquer patron doom ji lépp ñaawteef bi nga xamante ne def na ko doom ji ak yaayam nee na ndeysaan bi mu ko waxee ba pare daan ne ko waaye bu dee réccu naa ba fu réccu yem moo tax bi ma sama jabar ji woowee ne ma mi ngi ci kër gi li ma doon def yépp dama koo bàyyi ña ma nekkaloon sax jaaxle nañu ndax waxuma leen dara dañ maa gis rek ma teg téléphone bi rek gaawantu sol samay dàll taal sama oto ñëw bala muy gedd dem te fekk ñëwaguma nee na ndeysaan paa bi nag déglu ko ba mu wax ba pare nee na paa bi ne ko ah dëgg la juum nga nag parce que doom kenn du ko rejeté waaye xëy na nag def nga ko waaye réccu nga ko wax dëgg fa yàlla dinaa waxtaan ak moom mu bàyyi lépp te xam ne àddina amul solo nee na ci noonu paa bi geestu ci xale bu góor bi ne ko dégg nga li sa papa wax nangu na ne moo la tooñ daf laa abandonné te gis nga nettali na lépp ci kawam la ko këpp xam na ne moom moo juum mi ngi lay jéggalu sa waajur bu jigéen jéggalu aussi aawom bi nga xamante ne moo la yóbbu woon ba sëyam daal di ci tas ba tey moom tamit mu ñàkk ba kanam nee na paa bi yeddu ko ne ko fàtte lépp nga jàpp ko sa papa la ndax nit munoo am lu raw sa papa te sa mag ju góor ji toog aussi ku la bëgg la ndax bañ fi duggee ba tey façon toppatoo bu ne mi ngi ñuy toppatoo lépp fàtte ko nga baal sa papa te yàlla rek tax ndax soo baalul sa papa bu ëllëgee keneen koo jàpp aussi du safe en tout cas mag bu juumee nangu ne moo juum daa jéggal ko te yàlla tax nee na xale bu góor bi daa ne paa bi amul problème jéggal ko te yàlla tax moo tax bi nga ma waxee yóbbu ma ci sa papa ma daal di la fii indi nee na nag après ñu doog a wax li leen yëkkati mooy xale bu góor bi moo bëgg a takk doom bu paa bi nee na après ñu wax ko ba pare biñ ko waxee nee na papa ji daan ne léegi daal nañ ko def yi fi mag takk gi jarul ñu fi nekk di préparé wu nañu jënd guro ñu daal di takk sëy bi ma dem ci jàkka ji wax ko ñu daal di ko fay takk nu mu gën a gaawee léegi bu desee feet beeg yooyu après ngeen jàpp bis ngeen feetu ko fu mu leen neex ngeen daal di koy defee nee na papay xale bu jigéen bi daal ne man de li ma ci xam bu ñu takkee tey ba pare ba ñibbi suñu demee ba jàpp bis pour def mariage bëgg naa mu daal di def mariage am fii ci kër baayam parce que nit amul lu dul kër baayam nee na papa ji daal ne man sax jox naa
ko fi néeg jox naa ko fi lu mu bëgg na indi jabaram mu sëy si fi loolu yëpp d'accord naa. nee na papay xale bu jigéen bi ne amul benn problème kër baayam bi lay indi jabaram lay indi lépp bis ni ki tey dinaa taxaw seen diggante ba lépp ri tax ndax ni nga ubbeekoo nga nettali ma yëpp te su la neexoon doo ma ko nettali. nee na paa bi daaj ci teg ne ndeysaan man sama xalaat du ma nax gis nga xale bi ma ko xoolee ak yaru gi mu yaru ak teey gi mu teey nee na automatiquement ma ne xale bi am na lu ko manqué ci dundam soit yaayam bi teel a génn àddina moo ko manqué ci dundam wala boog fekk papaam moo ko manqué ci dundam. nee na paa bi nee na mus naa toog sama kër di xalaat xale bi ni mu yaroo dafa ëpp kii am na lu ko manqué ndekete yoo booba li ma doon xalaat noonu la demee ndeysaan papa moo ko manqué woon ci dundam en plus aussi yaayam teel a dëddu ba wujju yaayam moo ko yar waaye yooyu yëpp tey jeex na. nee na nag yàlla def paa bi daa di leeni gate daa di rey xar ñu togg def ko feet ndax jour boobu la ñu waroon a takk sëy bi takk ñoom ñooñu entre paa yi seen biir. nee na nag ñu daal di dem jënd guro ci saa si daal di maye ñaari xale yi biñ leen mayee nag léegi nag ñoom ñu war a dellu Dakar te xale bu góor bi moo leen war a dawalal léegi nag papa ji ni ko soo demee ba jàpp bisu mariage danga ma koy wax bu ko defee nga ñëw nga céetalee fii sa kër baay. nee na xale bi daal di d'accord papay xale bu jigéen bi aussi daal di ko ci encourager. nee na yàlla def ñu daal di dellu Dakar bi ñu delloowee Dakar tombeek xale bu jigéen bi ak rakkam seen vacances jeex na dañoo war a dellu États-Unis. nee na nag paa bi taaj ko ne ko léegi nag sa vacances jeex na dangaa war a dellu États-Unis te léegi am nga fi jëkkër waaye nag di nga dellu parce que mënoo ñàkk a dellu te sa jëkkër mënagul a dem parce que ay këyitam pareegul. léegi nag bis ni ki tey xamal ne jëkkër nga fi am soo demee defal li la fa yóbbu te su vacances jotee nga ñibbisi te bi yoon booy ñibbisi préparé wul ne dañ lay xewal nga dem sëyi sa kër a papay jëkkër. nee na xale bu jigéen bi daal di d'accord nee na mu daan ne waa ji yow tamit bis ni ki tey nekkatoo chauffeur ci kër gi nekkatoo gardien ci kër gi bis ni ki tey goro nga ci kër gi comme nag dangaa nekkoon ci kër gi di liggéey moom loolu du la tax a génn kër gi dañuy wut beneen chauffeur ak beneen gardien yow nga toog ci kër gi comme doom bu kër gi mais chauffeur bi ak gardien bi bis ni ki tey dootoo ko nekk. nee na yàlla def xale bu jigéen bi ak rakkam bi dellu États-Unis nekk fa ba am fa presque 3 ans. nee na bi ñu fa amee 3 ans ñu daal di delsiwaat bi ñu delsee ci la ñu préparé nag li nga xam ne moo di mariage bi xale bu góor bi nag depuis lors mi ngi doon dégganteeg papaam ak magam bu jigéen bi nga xamante ne moom la tantam bi jur. nee na ci diggante bi aussi mag bu jigéen bi am na fi jëkkër ndeysaan ba am ay doom. nee na yàlla def ndaw si ñibbisi ñu wootante préparé bisu mariage bi xale bu góor bi dem kër papaam préparé fa céet ba xale bu jigéen bi mu defee mariage am ba pare ci guddi gi dañ koo muur mu daal di dem sëyi kër papay xale bu góor bi. nee na ndeysaan dëkk bi yépp nag di wax ndeysaan dëkk bi ñëpp di wax lenn rek moo ci metti mooy yaayam bi ko sukku jur deena ute ko wujju yaayam bi ko yaroon aussi deena wute ko waaye nag ki nga xamante ne mooy taawu wujju yaayam bi moom mi ngi dund. nee na nag kooku fekke gim ko fekke neex na ko ci torop ba pare mu wëlbatiku ne kooku yow bis ni ki tey yow yaay sama yaay ndax sa yaay moo ma yar ba ma tollu nii kon sa yaay bu dëddoo sama mag bu jigéen nga te mag bu jigéen mooy yaay lépp lu ma waroon a defal sama ñaari yaay yi yow laa koy defal. nee na ndeysaan jabaram ji aussi daal di jël magam bu jigéen boobu nga xam ne yaayam moo yaroon xale bu góor bi. nee na jabaram ji may ko lu ne loo xalaat rek sërite indil na ko magam bu jigéen boobu sërite ndax ndeysaan ni ko jëkkër ji expliqué daan ne kii moo ma yar ginnaaw ba sama yaay gaañoo te sama wujju yaay la woon kii doomam la. nee na jabar ji toppatoo ndaw si ndeysaan lépp lu mu am rek bokk koog moom ak njabootam. nee na yàlla def biñ ko muuree mu sëy si nee na ndaw si nekk fa ba am fa 9 mois mook jëkkëram foofu ci kër papay xale bu góor bi. biñ fa nekkee ba am fa 9 mois nag nee na te ndaw si dafa war a dellu États-Unis ndax nag fa lay liggéeyee. ci biir 9 mois yi ndaw si doon na toppatool jëkkër ji li nga xam ne moo di ay papiers ba yàlla def lépp sotti. nee na nag ñu doog a tàggu ki nga xam ne moo di papay xale bu góor bi daal di tàggoo ne xam ne léegi moom dañuy dem États-Unis ndax moom fa lay liggéeyee te faaw jëkkëram ñëw nekk ci wetam. nee na yàlla def nag ñu daal di defar seeni ay papiers daal di dellu fële ca États-Unis xale bu góor bi ak jabaram. mais nee na xale bu góor bi mu demee États-Unis ànd ak jabaram ba féete fa ba commencé di fa liggéey. nee na xale bu góor bi daa woo kii di
magam bu jigéen bi nga xamante ne tantam bi ko yar moo ko jur ne ko léegi dama bëggoon sa doom bu ndaw bi ma defaral ko ay papier mu ñëw fekk si ma fii ci États-Unis xamal ne yow yaay sama yaay lépp lu ma waroon a defal sama yaay yow laa koy defal. nee na daal jàmm mujjee naa delsi ci diggante papa ji ak doom ji nag ci liggéey gardiennage am boobu mujj na cee am jabar ba jabar ji yóbbu na ko États-Unis ba tey muy jàppale doomu aawo bi ko yaroon. nee na nag wax dëgg fa yàlla doomu aawo bi moom wax dëgg fa yàlla moo ci bénéficié wu tey lépp lu aawo bi ak yaayu xale bu góor bi waroon a am doomu aawo bi la koy defal di dégganteeg ñoom di ko jàppale. nee na ki nga xamante ne mooy jëkkëru magam bu jigéen bi ndeysaan dafa kontaan de telle sorte que ne xale bu góor bi nekkee États-Unis di taxawu magam bu jigéen bi lépp lu ko jëkkëram ji waroon a defal tey xale bu góor bi moo koy defal ndaw si ndax fay ko teraanga gi nga xamante ne moom la ko yaayam ji te yaayam a fekkewu ko. nee na xale bu góor bi leen rek a ko xaw a metti ci àddinaam actuellement ni alhamdulilah mi ngi sant yàlla papaam juboo naa ak moom ndax papa ji réccu na magam bu góor boobu ñaareel bi jur aussi juboo naa ak moom kanta ñaareel bi moom mu bëgg mu bañ mënatu si dara mujjee naa accepté yëf yi nu ñu demee. nee na nag lenn rek moo nakari xale bu góor bi ndeysaan yaayam bi ko jur ute na ko bàjjana tantaam bi nga xam ne sëyam dafa tas ndax moom ute na ko waaye lenn rek ko soulagé mooy doomu tantaam bi nga xam ne tey mi ngi koy jàppale ba jàppale na ki gën a tuuti ci doomam yi pour kooku fekk si ko fi nga xam ne moo di États-Unis ndax bu màggee gën a mën a jàppale kii di yaayam. ay ca mi ngi noonu mbokku internet di fii la histoire bi yam. nee na xale bu góor bi nag di wax ne su ngeen gisee à la fin mu baal papa ji ndax mag su juumee nangu ne juum na ba pare daal di weer boppam ndax nee na kii di gorom bi di patron bi nga xam ne moom la doon liggéeyal ba mu ko indee ca dëkk ba pour mu waxtaan ak papaam. nee na moom bu papa ji weerul woon boppam moom du ko wax narul woon a wax waa ji que ne sam papa daf ma abandonné mais nee na comme papa ji rus na ba weer boppam ci kanamu paa boobu ne ko maa ko abandonné woon looloo waral may jooy yu metti yi. nee na nag looloo tax mbokku internet di mu baal papa ji te yàlla tax ba tax na actuellement ni mi ngi dégganteeg moom mi ngi waxtaan ak moom di waxtaan ak aussi doomu ñaareel bi. mais kantaali mu am ci àddina moom kee la koy jàppale doomu tantam bi nga xamante ne moo ko yar. lenn rek nag laa déggul ci récit bi cousin wam bi indi nettali bi aussi ndax xale bu góor bi mi ngi koy jàppale ndax bul fàtte ne sa papa yi cousin boobu moo doon jàppale sa yaay ak sa maam bu jigéen ba tey lii lépp daa di am te it bi sa papa defee jëf ji nakari woon na trop sa papa yi cousin bi te sa cousin bi jottali histoire bi aussi dégg nga li mu wax ginnaaw bi papaam gaañoo sa maam bu góor gaañu dafa ñibbisi ci kër gi uniquement pour wéttali sa yaay ak sa maam ak yaayam nekk góor ci kër gi. kon kooku tamit dégguma benn yoon ci récit bi mu wax ne mi ngi koy jàppale mooy cousin bi nga xamante ne moo jottali histoire maanaam sa cousin yaay bi kooku aussi jàppale ko bu baax a baax ndax gis nga moom moo daal di jottali histoire bi te moom it mérité wu na pour nga jàppale ko ndax daanaka moo fekk lépp daal di koy jottali. ay ca mi ngi noonu moo tax li ñuy wax rek doom kenn du ko sànni bu la ko yàlla mayee téyel tey moo ngi nii dem na États-Unis amaana mun na laa yónnee nga lekk ci ñàkkam te su boobaa di nga fàttaliku ñaawteef yi nga ko defoon yëpp. moo tax nag wax dëgg fa yàlla dur di bañ amul njëriñ. xëy na nag gis naa benn commentaire bu ne est-ce que waa ji du sacrifice la bëggoon moo tax mu tëdd ak moom ñetti yoon daa di bañ waaye nag comme am na ca doom daa waroon a téye doom ji dëgg la mais nag yàlla baax na comme jàmm delsi na rek comme ni ko waa ji waxee nit mënul am lu dul ay waajuram comme jàmm delsi na digganteem ak papaam rek alhamdulilah te ñu bàyyi ci xel bu baax a baax jur di sànni amul njëriñ. beneen bi aussi waa ji réccu na loolu moo am solo boo defee lu bon boo teelee réccu yàlla mun na laa musal xanaa rek li ci metti mooy ñi fekkewul waaye nag loolu la yàlla dogal yàlla na leen yàlla yërëm te xaare leen àjjana. ay mi ngi noonu mbokku internet di leen jaajëfal bu baax a baax waaye tey nag di jaajëfal ki nga xamante ne moo di Mor VIP. gis ngeen jamono yi dafa tàng torop moo tax gis ngeen xool leen robb bu neex bi ci été bi neex na ci tàngaay. gis ngeen loxo yi guddul boo ko solee ngelaw li dalay jaar fu ne ba pare ci suuf dafa évasé fël-fëlaale sànneeku lay doon bu ko defee nga sañse ci été bi doo sonn doo souffrir ci yoon bi booy dox parce que déjà robb bi tisi bi dafa neex ba pare dafa évasé da ngay mën a doxee nu mu la neexee ngelaw li ak piix mi di la jaar fu ne ku ne xamante ne tàngoor bi bu xasee ñëw day xaw a metti
fii ci Sénégal waaye nag ak robe yi Mor VIP daal di leen di proposé robe yu am solo la bu ngeen ko solee dina leen wàññil ak tàngoor ci tàngaay bi. Mor VIP nag mu ngi fële ca marché central bu Thiès képp ku bëgg ci robe yi rek mun ngaa woote ci 77 626 07 83 wala nga woote ci 76 530 67 64 bu robe bi weesoo aussi am na beneen boo xamante ne mi ngi nii macha allah longue manche la bu rafet moom it neex na ci tàngaay bi parce que day taaweeku gis ngeen ko nii longue manche ba pare ànd ak jupe boo xamante ne jupe bi moom tamit fël-fëlaale la sànneeku boo ko solee tàngoor bi péex mi boog plutôt fu nekk la lay jaar di nga mën a nekk à l'aise du la tànc du la def dara bu ko defee nga daal di koy mën a sañsee ci tàngaay parce que ku ne xam na ne tàngaay boo solee lu xat dangay sonn boo solee lu serré trop dangay sonn moo tax yu évasé yi def ci daal di baax gaaw leen gaaw def seen commande ci Mor VIP mun ngeen koo woo ci 77 626 07 83 wala 76 530 67 64 wala boog ngeen waaxu ba marché central bu Thiès ngeen laajte place Mor VIP foo taxaw rek laajte place Mor VIP dinañ la ko won bu ko defee nga dem fa def say commande yu am jom targal la macha allah bu ko defee mu daal di lay jàppale ci tàngaay bi ay ca mi ngi noonu Mor ñu koy jaajëfal bu baax a baax saa su ne mu ñuy génne ci ay sañse lu xew nag bu tàngoor ñëwee bu sedd ñëwee lépp rek Mor dinañu jox ay sañseem pour nag ñu daal di ko koy jàllaleel ñu koy jaajëfal bu baax a baax ay ca def leen gaaw seen commande ca Mor VIP 76 530 67 64 wala 77 626 07 83 bu ko defee ngeen jokkoo ak Mor VIP wala ngeen waaxu ca marché central bu Thiès ngeen def seeni commande ci été bi am seeni yëre yu am jom ay ca di leen jaajëfal yéen ñëpp mbokku internet di taw ba caat fàttewuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw ma leen di jaajëfal bu baax a baax fii la histoire bi yem képp ku ci am sa xalaat nga daal di ko ciy joxe wala tamit li nga xalaat ndax xale bu góor bi ni mu mujjee defee baax na wala baaxul aussi nga daal di koy wax parce que dafa jàpp ne rek ni mu mujjee affaire bi loolu la indi pour daal di koy partager ak yéen mbokku internet yi ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal Debbo moo nekkoon ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax nuy le DG Sey Latir nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café